ni ñu fas yéene redressé réew mi wan yoon lañ ko fas yéene jaar noo jàngatee sorti premier ministre ak tamit après discours yi ci toog. waaw sorti premier ministre maanaam bari na ay ñàngat par tomb parce que bu ma ko toppee day gudd. tomb bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo soloon seeni dàll ne Sonko nit ñi danañ ko fi bàyyi par force. di coow baye boo nu demaat ci station ba sëgg ñu dolli leen essence. te xam ne nit ñi moom bàyyeekuñ Sonko. parce que nit sénégalais buy wax. plus de 200,000 personnes di la seetaan en live. te loolu lu factuel la loo xam ne maanaam palpable boo xoolee ci internet bi capturé naa ko boo ko cumulé li nga ko doon seetaan lépp ba ci solution bi capté naa ko. boo ko boolee lépp daanaka romb day bëgg a romb 200,000. seen bi mu seen YouTube am seen Facebook am daanaka dem na 1 million seen boobu donc maanaam nga bañ a wàññiwaat yeneen yi ko topp yëpp nga xam ne ay millions de sénégalais ñoo ko seetaan. kon loolu day wane ne te Sonko bi muy opposé wu. mosuma gis mu def ab benn live am lu mat 200,000 yi. li gënoon a rëy ci ay score yi mu daan def jamono yu opposant 100,000 la woon. dégg nga tey bu demee ba nga xam ne buy wax 200,000 jëm 300,000 ñoo ko seetaan en live loolu day wane ne fa ko sénégalais yi tegoon dafa gën a yokk waaye dara wàññiku. voilà waaw loolu moom nañ ko boole ne. waaw léegi nag deuxième point bi ci des mooy Sonko wane na ne maanaam guerre bi tegoon na ci bakkanam. wax na ne sama kër dama ko jël def ko ci sama turu ay doom. da ko naan damaa bañoon ñu nangu ko da ko rafetal rek. waaye li wóor te wér mooy daa defoon testament. maanaam jàppoon na ne xeex bi maanaam pare woon na pour bakkanam des ci te bu ci bakkanam desoon fekk na lépp am génn kër gi mu ama ko su néew mu sedd jox na ko njabootam. loolu rek la wane kon ñi ci dee ak ñi ci pare woon a dee ñëpp dañu xam ne Sonko nekkul woon ku làqatu boppam ne maanaam di tayle nit ñi dafa pare woon pour mbir mi de maanaam bakkanam des ci. léegi nag mbir mi nga pare woon sa bakkan des ci nag loolu nañ ko téye. nañ ko téye nag baat boobu ma ñëw. su loolu jàllee itam dafa njëkk ñëw classe opposition bi. ne amu leen nit maanaam amu leen benn nit man nag wax dëgg yàlla loolu dinaa ko ci corriger nag. waaw Sonko. waaw ci ñaari mbir danaa ko ci corriger. benn bi nee na yàlla ma may li ma yor. ba baa ma koy nangu. dama ko bëgg a wax ne loolu bu mu ko waxati loolu moom bu ma ko déggat. waaw li Pape Djibril naan bu ma déggaat loolu. waaye Sonko loolu bu ma ko déggaat yàlla bu la mayee. bul wax bu ko nangoo. bu ko waxati da ngay wax rek yàlla ma may. parce que yàlla moom du may kenn di ko nanguwaat. xam nga ñu bëri dañoo sóob ba mel ne yàlla leen may da fekk yàlla mayu leen. waaye boo demee Touba ba yàlla may sëñ Touba. ñee nekk Touba tey kenn fekkewu. ñëpp ñëwaguñ jamono te pourtant yàlla téye na may gi ba tey ñoo ko yor boo demee Kaolack noonu. ñi seen maam rafetoon. boo léegi boo xoolee seeni sax xam ne rafet nañ yàlla maye woon du ko nangu bu sa maam neexoon baat sax boo yuuxoo ñu xam ne amoon nga maam ji neex baat loolu yàlla bu mayee du nangu te yàlla moo may Sonko te du ko nangu bu mu waxati bu ko yàlla nangoo ñaareel bi ci des nag mooy li ko yàlla may nangul nañ ko moom ba mu leew doom mais li yàlla may ñeneen ñi ne ko nangu na waaw non day tooñ ne yàlla ñi amuñu benn nit Thierno Bocoum am na kenn nit nag ko nangul waaw Thierno Bocoum keroog jël na benn militant Pastef foto ko ne am naa mit man wax dëgg yàlla parce que ba mu mooy kay waroon brasé la ba mu foto Sonko nan la mën a nangoo li ko yàlla may ba noppi maanaam Thierno am kenn nit mu naan ko amoo leen dara dana ko wax ne ko am nga kenn nit parce que nag Thierno dafa def lu jafe man militant Pastef bu bàyyi wallahi la si manqué doo ko gis benn yoon non bàyyi rek loolu benn musuma koo gis benn yoon laa ko mos a gis kon muy Thierno ma ko wan ñaareel bi ci des muy militant Thierno maa ngi koy doog gis loolu nag ma jóg yàlla la na ko nangu waaw yàlla may na Thierno benn militant na ko Sonko nangu li ci des amaguñ dara waaw léegi nag leneen li ci des mooy Sonko boo ko dégloo dëgg fond wax ji mooy dañ koo daan 200 millions nee na lii ñii ma teg nii mën naa dem ba nab ma ëllëg dañ ko war a leeral kon koo xam ne premier ministre nga di espérer ëllëg nga newoon président de la république di yaakaar ne maanaam doo mën a fay 200 millions ba wàcc président de la république sax ñu toppale ci 200 millions te doo ko man kooku sa bopp sàcc nekku ci alors il faut ñu xam ko parce que bu doon ma tooñ ko sama doomi bàjjan Amadou Ba 200 millions yi moom ab sëriñ la koy weexalee